أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki daara Pencum Thiaré ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare, di nuyu mboolem sunu mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biir, rawatina sunu kilifa yi, di leen ndokkeel bu baax te di leen jaajëfal bu baax, di ñaan yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Seen ndongal daara Sam Abdourahman moo leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Sarr mi nga xam ne sunu kilifa la ci lépp. ñu ngi koy nuyu bu baax, waaye ñu ngi koy siyaare bu baax, di jaarale ci moom nuyoo bi mu jottale ñu ko mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji. na ne gis nañ fi sëriñ Ibrahima Sarr, mu ngi koy siyaare bu baax moom itam, ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir rek ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare bu baax, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala boole ñu defal tawfeex. bismillah. kon mbokk yi ñu fas yéene dellu siwaat ak yéen ci sunu jotaayu ñaareel ci jaar-jaari sëriñ bi ci tukkib géej gi. ñoo nga tolloon ci di waxtaane lu aju ci wàllum sabab si nga xam ne xew na ci zahir, ba waxaale woon nañ ci yenn xew-xew yi nga xam ne itam xew na ci baatin bi, ba àggoon nañ ak yéen ci gannaaw bi tubaab bi wooloo sëriñ bi, ba sëriñ bi jóge foofe ci Mbàkke Bari Jolof. fekk na booba am na ndigal lu bàyyikoo ci yàlla jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam yonent bi defal ko làkkub kaaraange boo xam ne dara du ko mën a bëtt, dara lu bon du mën a agsi ci moom. daal di koy digal nag ngir mu dem. moom la sëriñ bi wax ca waye ne wa ja'ala al-muxtaaru sallallahu alayhi fi l-aali wa man walaahu lahu xijaaban maani'an min ad-darar summa lahu qaala imshi laa taxsha al-gharar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo defal kaaraange boo xam ne lépp luy lor rek du ko mën a jot, dara du ko mën a bët agsi ci moom. mu wax ko na ko demal, imshi, doxal, wéyal, laa tax sa bu ragal alxarara wóoradi, maanaam lu danger bu ko ragal, demal. boobee la sëriñ bi génn foofee ci Mbàkke Bari Jolof, bàyyi fa maam Cerno ak njaboot ga ci bisub samedi ci fukki fan ak juróom-ñett mi nga xam ne moo waral màggal gi. boobee la sëriñ bi génn wara wuy ji tubaab bi. ba tey ñu fàttale rek ci li gën a sabab waxtaan yi ñu ciy wax, ca lañ waxoon rek koo xam ne fekk na waaju baax nga waxtaane ko ba nit ñi jariñ ki, lu mu néew néew dangaa mel ni ku ko dekkalaat ci ak dundam. te waxtaane sëriñ bi ak ay jaar-jaaram danañ ci mën a royee ak muñam, danañ ci mën a royee ak doyloom yàlla, danañ ci mën a royee ak toppam sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ci biir dana ci feeñ lu baree bari. danañ ci mën a itam jàngate nit ki bu ko mbir dalee ak lu mu tiis tiis mu delluwaat ci borom bi tabaraka wa taala, bañ a saalik, xam ne yàlla rek moo fi nekk. boobee la sëriñ bi génn ci fukki fan ak juróom-ñett war a wuju tubaab bi. ba nu àggee jeewal, suñ borom defal ko fa karaam gu rëy ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom, ñoo ko nettali muy sëriñ ma bànji njaay. waxoon nañ leen ne la tubaab bi dafa toog foofee ca jeewal muy lakk reer ko war ko faa xaar, wax maam Cerno ngir mu dellu si wax sëriñ bi mu fekk ko foofee ca jeewal. nee na ba ñu àggee jeewal dañoo ñàkk lool am ndox,
ndax dëkk ba daa manqué ndox, waaye itam jàppukaayu sëriñ bi nee na ndox nekku ci. bi nga xamante ni dem nañ ba jaaxle, jekk-jekk am jëmm joo xam ne daal dafa taxaw yanu mbuusum ndox bu fees dell. suñ ma bàññi njaay nee na ñu waxanteeg moom waaye dégguñu, xamut la ñuy wax, ñun tam xamuñ la muy wax, dégguñu aw làkkam. ñu waxanteeg ñoom dégguñ aw làkkam, ñun tam dégguñ la muy wax, moom tam déggul la ñuy wax. nee na ñu tàllal ko jumtukaay jooju ñu yoroon, mu defal ñu ci ndox ba mu fees, ñu daal di jàpp, ñu daal di naan, daal di jox sëriñ bi itam mu jàpp, ndax nee na sëriñ bi moom du tiim, mësta tiim moom sëriñ bi, lu mën a xew day jàpp. nee na waajoojee daal di dem, muy karaama gu rëy gu suñ borom defal sëriñ bi. ñu dégg nag ci mbokki waxtaan kër yi ñuy wax ne Cheikh Ibra la, waaye nag man moom xaw ma ndax saxiixun am laa, loolu moom xaw ma ndax wér naam wérut, ndax ki nga xam ne moo nettali boobu muy sëñ ma bànji njaay, moom nee na xamuñ jëmm jooju, ndax déggu sax la ñuy wax, ñun tam dégguñ la muy wax. dañ ko tàllal suñu jumtukaay rek, mu daal di jay feesal am ndox, ñu daal di naan, daal di jox sëriñ bi mu jàpp, mu daal di dem. muy karaama gu suñu borom defal foofee sëriñ bi ca jeewal. ba tey itam sëriñ bi nee na ba ñu jullee foofee ca jeewal ca takkusaan, nasaraan bi daf koo dikkal ngir bëgg a wàqanteeg moom. sëriñ bi nee na ma daal di koy dummóoyu. nasaraan bi daf koo dikkal nee na daal di bëgg a wàqanteeg moom. sëriñ bi nee na ma daal di koy dummóoyu, daal di jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon. nga xam ne loolu daa bokk ci xeeti fàggandiku yi da caa bokk. nee na ma jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon, mu daal di nooy nemm, daal di wëlbatiku dem. nee na foofee ca jeewal fa la ñu fanaan ànd ak jaraaf ju ñuul jooju ba tey mel na ni mooy maam Abdullah rek. ci loolu sax ci la sëriñ bi di wax ne wa baadama laahu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xarajun saaru maan naxwa alwasiri mushriin wa xinda waqti alxashri sallaw xaashiin. wa baadama laaxaahu dalika alwashir wa xawlahu jeyshun wa fihim man yasuur wajaha wajhahu ila llahi alkarim duna alwashiri liyanaala maa yaruum mubasmilan xamsiina shaa tadarruxin liman mata yakbit aduun yashrac wa xarajal washiru mushrixan ila xaajatihi wa baata damma zaa'ila. loolu sax ci la sëriñ bi di wax ne gannaaw banu dajeek ñooñu nga xam ne danoo génnoon jëm ci këram, seen dënn xat lool, nee na gannaaw ba ñu dajee ak ñoom, gannaaw ba ñu jullee tàkkusaan, jaraaf bi dafa muy lakkaleer ko dafa daal di ñëw bëgg a waxanteeg moom. ma dummóoyu ko wan ko ginnaaw, daal di dëgmal borom bi tabaraka wa taala, daal di jàng bismillahi rahmaani rahim, mu daal di nooy népp. wax ne itam ca biir ñooñee am na ci koo xam ne ñëwoon na di ko siyaare. naka mu jàng bismillahi rahmaani rahim, lakkaleer ko nooy népp, daal di koy wan ginnaaw. nee na ñu daal di fanaan foofee ca jeewal, nga xam ne sëriñ bi foofee ca jeewal fa la fanaan. loolee mu wax nag ñi am na ci seen biir ku koy siyaar, nee nañ kooku sëriñ bi nee na Omar ñaan la, Cheikh Omar ñaan, nekk sëriñu waa Ngunjure ñaan ci boori Louga. Cheikh Omar moomu nag sëriñ bi seedal na ko yiwu rëy ginnaaw bi mu génnee àdduna, waaye itam wax na ci moom loo xam ne képp koo xam ne bokkut ak moom dana ko ñee, ndax rafet gu mu rafetoon njortu ci sëriñ bi, rafet gi nga xam ne moom la rafetoon njortu itam ci wax jëm ci sëriñ bi. ndax nee na Omar moomu daa génnoon ngir di ma siyaare, waaye génn gi nga xam ne moom la génn ngir di ma ko siyaare tombante ak
xare boobu di ma jël si. ñu àndante nag waa xare bi ndegam Omar moom kilifa la, Omar ñaan moom sëriñ Omar ñaan moom kilifa la, buñ ko gisee mu ànd ak ñoom dañuy kontaan ci ànd gi mu ànd ak ñoom, limaale ko daal di koy considérer limaale ko ci seeni kilifa, jàpp ne daal lu bon lañ bëgg a def daf caa ànd ak ñoom. fekk Omar moom la ko taxoon a jug rek mooy siyaare si ma, waaye suñ borom moom xam na ca dëgg kenn ku ci nekk rek ak lay sa yéene dana la ko fay. looloo tax nag ba mu faatoo suñ borom defal ko ci yiwu rëy rëy ba képp ku bokkut ak moom dana ko ci ñee, te loolu taalibe sëriñ bi rek la woon ci rafet gum rafetoon njort. ndax sëriñ bi waxoon na ne képp koo xam ne suñ borom dafa ko wommat ba mu ñëw ci man na ko wóor ne texe na ci àdduna ak àllaaxira, waaye itam koo xam ne dafa rafet ci moom njortam du dañ mukk ci lu muy njort ci diggam ak boroomam. ba tey sëriñ bi wax na ne nasaraan boobu nga xam ne mooy Leclerc ka dafa goromante woon ak kilifa googee nekkoon ca Ndar, moo taxoon ñu diglu ay waxam ci sëriñ bi. moom nag daa dogu woon lool ci rek ñu tumurankeel sëriñ bi, buñ bañee mu ne loolu rek mooy am, lu muy wax mooy am. moo tax ñu diglu ko ci lépp lu mu wax ci sëriñ bi rek moom Leclerc ka ñu diglu ko ca, te fekk moom bëggul dara ci man aw yiw, du dëppoog sax koo xam ne daa namm ci man aw yiw du ko dëppoog moom di ko def, déedéet. kooku nag moo dogu ci ne faaw dañ koy génn réew mi, buñ bañee mu ne loolu rek mooy am. fekk loolee nga xam ne moom la bëggoon dafa dëppoog dogalub yàlla. moo tax sax sëriñ bi nee na looloo tax ñu yàggoon Ndar ba ñu nekkee foofee ci Ndar, looloo tax ñu yàgg fa, ndax seet gi ñu xam ne moom lañ doon seet samay mbir ci foofee nag ca la suñ borom tabaaraka wa taala rotale ci moom aaya jooju borom bi wax ne wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruna wa yamkurullaha wallahu xayrul maakirin. bi yéefari di fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di wax ne nanu ko tëj ci benn barab rek ba mu faatu, am ñu wax ne déedéet, nanu yabal ci giir yi kenn ku ci nekk waxambaane, bu ko defee ñu dalandoo ci kawam rey ko, nga xam ne du mën a fayu ci ñëpp, dafay laaj diye rek, bu ko defee ñu fay ko diye. am ñu ne déedéet nañ ko génne, te mel na yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn googee la mujj def, nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala moo ko digal mu génn. sëriñ bi itam gannaaw bi mu amee ndigal ci borom bi la door a génn, waaw ndax xarajtu la wax, génn naa, waxul sax génn nañ ma, waaw génn bisub samedi ngir war a liggéey. nee na laaya jooju yéefari doon fexeel Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dañ ne yàlla moom moo leen gën a xam pexe. nee na laaya jooju itam ci la suñ borom tabaaraka wa taala rotal ci man ba ma nekkee foofee ci Ndar, ci diggante koo xam ne dafa nammukat ne nañ ko génne, am ci koo xam ne itam dafa dogu ci ne nañ ko rey, am ci koo xam ne daa dogu ci nañ ko tëj ci benn barab. koo xam ne dafa nammu ak reyam bu waxee ñu ne ko déedéet, loolu kay laa sabila ilayhi, ndax bu fekkee ne dañ koo jéem amaana duñ ko mën, te buñ ko mënee itam fii ba àdduna tukki ak reyante dong lay doon. am koo xam ne day wax ne kon nañ ko tëj, ñu ne déedéet, buñ ko tëjee kon su boobaa nit ñëpp danañu fàq bàyyi ko fañ nekk fekk ñu fii, te su boobaa kon dëkk bi dana fees dell, Ndar dana fees dell ba kenn du xam looy def. am ñu ne kon nag nañ ko daal di génne, ñu ne waaw génne gi day mooy tane, te buñ koy génne itam dañ ko yóbbu fa sore foo xam ne kenn du ko fa mën a fekk. nee na loolee tax nag ñu dëppoo ci loolu ngir génne ma li nga xamante ni moom mooy réew mi. moom la sëriñ bi wax ca waye ne wa adxalal ilahu fi xulubi man tasabbabu fi naqlihi zaka saman ixraajuhu ila al biladi naiya wa naala fiha fawqa samhi sharia. nee na
suñ borom moo dugal ci xolu tubaab yi ngir ñu génne ma yóbbu ma ca réew yu sori ya. waaye nee na génn googu nga xam ne moom lañ ma génne yóbbu ma ca réew yu sori ya day am naa ci lu féete kaw déggug saariya xam ne loolu saariya daa doonoon koo xam ne ci jamono yi Umar ibnul Xattaab daf leen a yabaloon ci ab xare digganteem ak fa Xamar nekk ca Madina di xutba ak fa saariya nekk daal mat na doxub 2 weer ci bu fekkoon dañuy takk dox bi ci ay weer. xam ngeen ne kon loolu sori na lool. moom Umar ibnul Xattaab di xutba ba ci yàgg muy wax naan laa yaa saariya aljabal, yaa saariya aljabal. saariya làqatul ci kaw doj wi wala yéegal ci kaw doj wi ngir rek bañ ñu not ko, tax mu koy digal ngir mu làqatu ci doj wi moom a xare bi. saariya moomu fa mu nekk la muy sori dégg na kàddug Seydina Omar ibnul Xattaab te Seydina Omar bi muy wax loolu bàyyiwu ci xel sax. ba mu génnee ñu koy laaj la nga doon wax bi ngay xutba lu mu doon, mu ne kon dégg ngeen ko, mel ni moom bàyyiwu ci xel. xam loolu karaama gu rëy la. li suñ borom waxee ne sama jaam defut lu ma gënal ci moom, jëf la ma farataal ca moom, bàyyi la ma ko tere, waaye man na di ma jegeñ lu ci xeeti naafila ba ma mujj man yàlla ma sopp ko, doon ko, nekk noppam ya muy déggee. kon mel na ni charia foofu yor na noppi yu muy déggee, waaye itam nekk tànkam ya muy doxe, nekk itam loxoom ya muy jàppe. waat naa ne bu ma ñaanee ma may ko, bu sakkoo ci man ma musal ko. loolu feeñ na ci diggante Sidna Omar ak charia moom mu nga xam ne daf koo yebaloon ci xare ba. sëriñ bi nag nee na dégg googu nga xam ne moom la charia amoon ci kàddu Sidna Omar gi, tukki bii ma def ci géej gi yéey suñ borom tabaaraka wa taala defal na ma ci lu féete kaw déggug saariya googee, muy lu doy waar. suñ bi nee na li yàlla wax rek ne wallahu xayrul maakirin moom mooy dëgg, ndax ñett yooyu nga xam ne moom lañ ma doon fexeel suñ borom fay na ma ci ñett. nee na ñett yooyu suñ borom tabaaraka wa taala fay na ma ci ñett, ndax nee na waxtu wi nga xam ne maa ngi dem ci tukki bi àggoon naa ci darajay al iman, fu ci ab sëriñ daa àggoon naa fa. waaye darajay islaam itam fu ca ab sëriñ doon àggoon naa ca. darajay ihsaan itam fu ci ab sëriñ daa àggoon naa ca. waaye nee na loolu doyuma woon dama bëggoon a am li ñuy wax kamaalul iman, te moo di al mahrifatu billahi xaqa maarifatihi, xam yàlla dëggi xam, te suñ borom defal na ko ci. am itam li ñuy wax kamaalul islaam, te mooy al yaqin, mooy xol bu dal ci diggam ak boroomam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na salillahu alxaafiya, na nga ñaan yàlla jàmm. ab jaam day joxe fu ko lu gën jàmm lu mooy yaqin. waaw yaqin mooy am jàmmi xol bu dal ci diggam ak borom bi tabaaraka wa taala. da caa bëggoon a am nag li ñuy wax kamaalul islaam, te mooy al yaqin. nee na suñ borom defal na ko. am itam li ñuy wax kamaalul ihsaan. kamaalul ihsaan moo di al wusulu ilallahi tabaaraka wa taala, mooy àgg ci yàlla sës rek. te nee na suñ borom defal na ko ci tukki boobu. xam ne al wusul buñ ko waxee dañuy wax ne waxin la woo xam ne rek mooy jaam bi bu demee ba léppam soppiku di yàlla, ay yëngatikoom ak dalam, ay jàppam, ay bàyyam, lépp lu muy def rek di yàlla. te loolu waxoon na ko ne huwa allazi lam ara ghayruhu wala arahu fi shay'in hada wa wala. suñu borom mooy ki nga xam ne mosuma gis ci mbir lu may yàlla, te duma gis mukk ci mbir lu may yàlla. loolu suñu borom defal na ko ci ñett yooyu. te nee na ñett yooyu mu ñàkkoon ko kat daa metti woon ci moom lool, ba mel ni ñu jëloon ay xeej di ko jam wala ñu dagg ci aw yaramam. nee na ñett yooyu kat àggoon na ci ñàkkoon ko, metti woon ci moom ba toll noonu. te nee na munta am ñett yooyu ci lu mooy jaxasoo ak tubaab bi. te seetlu nañ ñu jaxasoo ak tubaab bi kat dafay rekki ak ngëm. bari na ci ñu baree bari ñoo xam ne amoon nañu ak ngëm yàlla, waaye biñ jaxasoo ak noonu
ñu def leen lu metti mën naa am ñu weddi. am ci ñoo xam ne sax tubaab bi dañ leen a faat ci ñàkk gi nga xam ne moom lañu ñàkk a weddee borom bi tabaaraka wa taala te nee na jaxasoog tubaab yooyu dafay rëcc ak ngëm. ba tey sëriñ bi mu ngi waxtaan ci mbirum attekat boobu nga xam ne mooy Leclerc nga xam ne dafa nuuru woon rek ci ne dañuy génne sëriñ bi nee na ba mu nekkee ci tukkib géej gi jekk na jekk dégg ne ñu ne attekat boobu ña mu nekkaloon dañ koo mere. gannaaw bañ ko meree xool mbiram xool ne daal dañ koo war a tumurankeel génne ko, am ku ne ci ñoom bu fekkee da ngeen koo nangoo nam ma tumurankeel génne ko day yóbbu leen ko foofee nga xam ne fa la waxoon bañ yóbbu fa Cheikh Ahmad Bamba. xam ngeen ne loolu kon mbugal la mu ko yàlla tàmbalee mbugal. sëñ bi nee na damaa jékki-jékki rek dégg daal ñu ne waa ji mu ngi ci dun bi, mu ngi fi ma nekk, waaye loolu lépp ànd naag mu ngi may làqatu rus ma lool ak kersa. waaye nag moom Leclerc mu ngi wax attekat boobu nekkoon foofu yor sama mbir naan ko na nga wattandiku sa bopp, wattandiku sëriñ bii, bañ koo def dara loo xam ne daf koy naqari. yow daal bul séq ak moom dara lu mooy loo xam ne rek buñ la waxee jox ko ci weer wu ne nga jox ko te bañ a séq ak moom dara ci lu koy naqari. nee na loolee tax sax attekat boobee mujj moom itam nooy népp nga xam ne ci moom la yàlla jàllale woon moom Leclerc ci moom la yàlla jaarale woon tànguk mbir mi, waaye itam ci moom la yàlla jaarale ba tey sedduk mbir mi. gannaaw ba nag ñu dellu siwaat ko yoonu ñaareel indi ko ci réew mi, yóbbu ko boori Mali. gannaaw ba ñu yóbbu ko fu ñuy wax xaay moom Leclerc moomu, ba lenn ci njabarkati bambara yi ñoo ko njabar ba mu faatu dee deewin wu ñaaw. moom Leclerc moom ci néegu bambara bu jigéen ci la faatoo, nga xam ne ab bambara bu jigéen moo ko doon toppatoo. kon nga xam ne ñi nga xam ne dañuy bañ waaju baax ñaari seenu mujj gu ñaaw a ñaaw lay doon. mu mel ni dafa nuroog sax mbirum noonu yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam di Xaamir ibn Tufayri nga xam ne moom dafa mel ni suñ borom daf koo tegoon mbas moo xam ne dafa mel ni mbasum giléem, mu tawat faatoo ci jigéen ju bokk ci waa Salul, foofee la faatoo moom Xaamir ibnu Tufayri. dem na sax bay saalik naan ay man de damaa nar a faatoo nii rek ci mbas mi rek mel ni mbasum gëléem, dee itam ci di néegub jigéen joo xam ne ñu bokk ci koccuk Salul yi. moom Leclerc itam mbiram noonu rek la demee ci bañ gi nga xam ne moom la bañ sëriñ bi. moom la sëriñ bi waxoon ca waye ne zulmi maha bi nasri qaahirin kasar silaaha man kaana yubaahi fan kasar lahu shukuri wa amaata man makar fi jasashin wa mawtuhu zaadal fikar laysa lahu jiwa nakaalin wa fatar baada jitihaadihi wa xaqahul fitar xawalahu intiqaamu rabbina wa far fi lbarri wal baxri wa qaanat xunafar. moom la sëñ bi wax ne suñ borom day moo damm ngànnaayal kookee nga xam ne daa nekkoon di puukare ak man. suñ borom day sant naa ko bu wér ci damm gi nga xam ne moom la damm ngànnaayal noonu boobee nga xam ne moo doon fexe lu ëpp ci atum jeesas di fexe rek lu bon jëmele ko ci man. suñ borom moo ko faat, waaye itam faat gi ko yàlla faat war naa tax kenn ku ci nekk dolli ci ak waaru ndax suñ borom daf ko teg mbugal rek di ko mbugal rek ba baa muy faatu. dafa nekkoon ak ay mbokki tubaabam ñu war ko, gannaaw bañ ko war a yóbbu ko ci géej gi jëlluwaat ko foofee ca boori Mali, yóbbu ko fu ñuy wax xaay. foofee la ko ay bambara njabare ba mu faatoo. naka noonu itam jaraaf ju ñuul jooju nga xam ne waxoon nañ ne moo ni jëloon drapeau rambaaj bi sëñ Bachir tuddoon ko ñu ma Abduloo, kooku itam moom itam deewu ñaaw la dee, mu ngi dee foofu ci Ndakaaru. waaye itam kookee nga xam ne mooy Dudu Mbay nga xam ne fu mu taseeg sëriñ bi daf koy yëjju di ko reetaan rek, moom itam mu ngi dee foofee ca Konakiri. moom itam
deewin wu ñaaw a ñaaw moom la dee. nga xam ne kuy noonu waaju baax rek la ko cee dal lu metti lay doon. sëriñ bi sax waxoon na ne moo ngi muslu ci képp koo xam ne mu ngi muslu ci seytaane, waaye di muslu ci képp koo xamante ni daf koy bañ. ba mu ne a'uuzu billahi min asheytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbuni min arrijaali wan nisaa. mu ngi muslu ci képp koo xam ne sopp ko, moo xam góor la moo xam jigéen la. demee ci xasida ga sax mu ngay wax naan yow suñ borom yàlla na nga fekk képp koo xam ne dafa jubale lor jëmale ko ci man, yàlla na nga ko fekk te delloo ko ci moom ci lu gaaw. daan na yow mi nga xam ne yaay aji jariñ ji, na nga alal képp koo xam ne daf ma jublu ci lor, te itam na nga dindi samay coona. yow mi nga xam ne itam yaay aji xam ji, nag ma xamal, nag ma teral teraanga joo xam ne day sax dàkk faw ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne daf maa def may ab liggéeykatam. yow mi nga xam ne yaay kenn, yow mi nga xam ne yaay kenn, yàlla na nga tabe ci man ma bañ laa bokkaale kenn, te nga alal képp koo xam ne daf lay bokkaale. noonu la ko toppee ba àgg ci yow suñ borom, yow mi nga xam ne yaa nangu sama ñaan, te suñ borom nangu nga sama ñaan ci weeru safar, kon nag na nga suul wadd fa naa duwan xadd xalaa nii fil xafar. bépp noonu boo xam ne daf may bañ rek na nga ko suul ci bàmmeel bi. yow mi nga xam ne yaa aji soppe ji itam, sopp nga ma cofeel goo xam ne du dañ mukk, ànd ak ay xéewal, ànd ak kóoluteef, ànd ak ay mbégte ak ay may yu bare bare bare. ne ko yow mi nga xam ne yaa aji maye nag ma may yu foor, may yu dijj, may yu rëy rëy, may yu bare bari. waaye itam képp koo xam ne daf may noonu, na nga ko wommat jëme ko ci bàmmeel yi. waaye itam na nga wàcc ci jëpp jëmm joo xam ne daf may jublu man sëriñ bi ci lor ma, na nga ci wàcce li nga xam ne moom mooy songum xasrail. mooy xasrail bu ko songee rek na ko song rek daal di koy daan. te xasrail moom ku mu song mooy malaaka mi nga xam ne mooy malaakal mawtu, moo yor ruu yi di ngëpp ñi nga xam ne ñoo war a faatu. na ko song képp koo xam ne daf may bañ, na ko faat. te bu ko faatee itam li charar na ko yóbbu ca ferñeenti sawara ya. kon bañ waaju baax dana waral mujj gu ñaaw, waaye di nga sax ku baax waliyu dana waral li nga xamante ni moom mooy mujj gu ñaaw. sëriñ bi nee na itam ci guddi googu la ëppoon la muy tudd ci bis boobu, mooy laaya jooju di wax ni inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. mooy aji méngoo, inna waliya aji méngoo samay mbir daal allahu moo di yàlla, allazi yàlla mi nga xam ne nazzala moo wàcce alkitaaba alquran, wa huwa moom yàlla nag yatawalla dana méngoo as-saalihiina mbiri way baax ña. nee na laaya jooju moom la sëriñ bi ëppoon ci li muy tudd. nee na moom sax la jublu ci waxam jooju muy wax ayasa minnillahu inda jeewali iblisa isnaadaytahu bi yaawali. suñ borom moo naaguloo iblis ca foofee ca jeewal, naagul ko xamal ko ne ko sama jaam bi jeex nga ci moom, mënoo ci moom dara, ci ba ma ko woowee ci laaya jooju di inna waliyallahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. sëñ bi nee na foofee ca jeewal fa lañu fanaan. gannaaw ba ñu jullee fajar lañ daal di laxas daal di wuti foofee ca kokki, nga xam ne foofee ca kokki nee na sëriñ bi fa la ñu yendu. foofee la tàmbali itam ci way téere boobu di asmaau ahlu badrin. moom la waxoon sax ne wa baxdama xaalu maxiilan daxala fi nasmi ma bihi unilal ma daxala. waaw bis ba ñu yendee foofee ca kokki fa la tàmbalee ci way loolee nga xam ne mayees na ko ci ndigal, te mooy way asmaa ahlu badri ñi nga xam ne ñoo ko doon gunge ci tukki bi. ba waxoon na ne képp koo xam ne daf maa jublu sax ci lor ma, wala mu jublu ci man lu bon, na ko wóor ne kooku dafay léewtoog waa ahlu badar. nga xam ne tukki bi yëpp mu ngi ci ànd ak waa ahlu badar. benn yoon ci la ko suñu borom tabaaraka wa taala feeñal ñoom waa ahlu badar ba tubaab yi gis ko. bis boobu nag bisu dibéer la mu raxase foofee ca kokki gannaaw bu ñu jullee gee. ndax boo xoolee mu ngi bàyyi ko Mbàkke Baari Jolof ci bisub samedi, fajaruk samedi, daal di ñëw takkusaan jeewal, daal di yendu fanaan jeewal ba mu xëyee ca bisub dibeer ja ca guddik altine ga ca la laxas gannaaw bu ñu jullee gee daal di wuti foofee ca Louga.
kenn ci ñi nga xam ne ñu ngi àndoon ak sëriñ bi sax wax na ne bi weer wi tàmbalee fekk la ci guddik altine ga nekk guddik ñaar fukk ñu bàyyi ko kooki jëm foofee ca Louga. nee na ñoo ngi dox waaye booba itam fekk na mu ngi taw goo xam ne daal taw bu ndaw la goo xam ne dafay wis-wisal rek. sëriñ bi sax nee na moo rañaal ca guddi googee mu ngi war ci mool woo xam ne dafa mel lu xaw a weex gu ànd ak ñuulaay ñu koy wax ngelamu. waaye sëriñ bi nee na fas woowu xawnullaahi la tuddoon nee na fas woowu dafa gaawoon lool waaye day raw sax fas ñi nga xam ne ñoo may jël si. baraana sax kenn ci ñoom day ñëw ne ma sëriñ bi te ngaa defal ndànk ñeewanteel sa bopp waaye ñeewante ñu. xam ngeen ne di jël si nit mu mujj di la raw ba nga mujj di ko wax mu def ndànk, loolu néewaa na ñu gis ko. kuñ daa jël si ñaare dañ ko daa forcé muy bañ, ñu koy jàpp di ko yóbbu mu yeex. waaye koo xam ne dañ koy jël si muy raw ñu koy jiitu ba mujj yàgg ñu koy jiitu di ko dab naan ko sëñ bi defal ndànk ñeewanteel sa bopp te ñeewante ñu. sëriñ bi nee na bu ko defee dama leen di tontu na leen ku ñu yónni ne ko demal jëli diw, ndaw lu ñu yónni ne ko demal jëli diw, naka lay yaacaarale ba diw moomu di ko jiitu? xanaa kay diw moomee ma waroon a yeexamtalu ba ndaw loolu jiitu ko, waaye ndaw lu ñu yónni ne ko demal jëli diw nan lay yaacaarale ba diw moomu di ko jiitu? loolu kat ëpp naa wax. nee na su ma leen tontoo loolu rek dañuy daal di wedam, duñ am dara loo xamante ni moom lañ cay teg. moom la sëñ bi waxoon na ca waaye ne wartaxalu min al maxiili saa'iliin ba'da al xisaa'i ma'a dayxin saabirin wa wasalu xabla salaati al fajri wa baatu yasri mumtilan sa zajri. nga xam ne àgg nañ sax foofee ca Louga njëkk fajar di fenk. nee na sëñ bi itam dafa fanaanee sajj di jàjji façon wi ci bayit yooyu nga xam ne al-Buseyri yu moo ko defoon mu nekk ci burda ñu wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talquhu usdu fi ajaamiha tajimi ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xasami. ne sëñ bi bayit yooyu la fanaanoo di jàjji façon wi muy raw rek di jëm ca kanam di raw fas yi ñi nga xamante ni moom mooy fas yi ñi nga xam ne ñoo ko jël si woon, nga xam ne àgg nañ Louga sax njëkk fajar di fenk. bayit yooyu nag Buseyri daf ciy wax rek ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne dafa taxaw temm ci dimbale diine yàlla ji, taxaw temm ci aar ko ak sàmm ko, gaynde sax bu daje woon ak moom ci gott dafay daal di wedam. sëriñ bi wane na loolu, ndax bañ ko boole gaynde ga wane na loolu. waaw, gaynde sax bu dajeek moom ci gott bu lëndëm dafay daal di wedam. waaye itam bayit wa ca topp Buseyri daf cay wax ne yonent bi day màgg gi nga xam ne moom la màgg tax na bu wéetoon moom kese ci biir noonam day mel ni gaynde, ashiddaa'u alal kufaar. waaw, day mel ni gaynde ci wéet gi nga xam ne moom la wéet ci biir ay noonam, mel ni daal dafa nekk rek ci biir ab xare nga xam ne foo ko fekk mu wéet màgg gi nga xam ne moom lay màgg bu wéetee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam day mel ni koo xam ne dafa nekk ci biir ab xare, ndax kenn la koo xam ne dafa représenté mbooloo moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bayit yooyu la sëriñ bi doon wax muy wa man takun bi rasulillahi nusratahu in talqahu usdu fi ajaamiha tajmi ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xasami. di ci jàjj façon bi moom sëriñ bi nga xam ne àgg nañ Louga. sëriñ bi nee na njëkk fajar di fenk. ba tey itam sëriñ bi nee na ba ñu jegee foofee ca Louga am na koo xam ne dafa bokk ci lenn ci ndawi nasaraan bi nga xam ne àndoon nañu ak moom, xam ne daa ñëwante woon sëriñ bi di waxanteeg moom di ko xamal ne ko yow sëriñ bi ngànnaayul, yow kat jege nañ say noonu, na nga ngànnaayu, jege nañ say noonu, lépp loo man ci xeetu ngànnaay daal na nga ko def, jege nañ say noonu de. sëriñ bi ne ko allahu laa yaajisu wala yataxallaf, suñ borom day du lot ci dara waaye itam du tëre ci mel ni mbir. sëriñ bi nee na ba ñu àggee ba dal waaye daa dellu ci man na ko man day damaa waxoon ak yow rek ci anam ak ñeewante na la ngànnaayul, dañoo jege say noonu. sëñ bi waa ji nee na nga tontu ma loo xam ne daa mel ni daal daa wóotanteeg la ma doon wax, maanaam li nga ma tontu daal du tontul la ma lay wax, du tontul la ma la waxoon. sëriñ bi ne ko waaw loolu kay
mooy tontam. Ndax li ma jubloo wax ci loolu rek mooy suñ borom day du wute menn mbir te itam du lott ci menn mbir, nga xam ne jëmm yi suñ borom moo leen di soppaxandiku ci mbir mu mën a doon. bu fekkee ne yàlla dafa namm ne ñoom kat danañ ma lor, kon su boobaa kenn mënta tee ñu lor ma. waaye su fekkee yàlla itam dafa bëgg ne kenn du ma lor ci ñoom, su boobaa kenn mënu ma lor. bu leen bàyyee itam bañ def li nga xam ne moom lañ namm ci man, loolu lépp damay xam ne coobaru borom bi tabaaraka wa taala rek la. loolu rek laa la jubloo wax, ndax laaya ji nee na wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa hu wa in yuridika bi xayrin fala radda li fadlihi. naka mu wax waajoojee loolu waaji xolam daal di dellu si mu xam ne li ko sëriñ bi tontu noonu rek la demee. nga xam ne sëriñ bi foofu dond na fi xaalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dond na fi itam xaalu sidna Ibrahim. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne at tawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati fa man daxufa xan xaali fala yadaxuf xan sunnati. wakiirlu ci yàlla mbir mu nekk nga wékk ko ci yàlla, doyloo yàlla sëkk moo doon sama xaal. waaye nag fàggu mbir mu nekk nga fàggu ca la nga xamante ni mooy mbir mu nekk rek nga fàggu ca def ca la nga xamante ni mooy la ca war, te bàyyoo yàlla mooy sama sunna. koo xam ne daa doyadi ba munta melowoo sama xaal, kon bu mu doyadi ba ñàkk a mën a melowoo sama sunna. te gis ngeen sëriñ bi foofu melowoo na xaalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xam gi mu xam ne yàlla rek mooy yàlla. lépp lu bokkut ak yàlla adduru wa nafxu min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. nga xam ne njariñ ak lor mu ngi bàyyikoo ci yonent, mu ngi bàyyikoo ci yàlla borom bi tabaraka wa taala, du bàyyikoo ci ku weex, du bàyyikoo ci ku ñuul. xam gi mu xam loolu moo tax mu wakkilu ci yàlla borom bi tabaraka wa taala doy la ko sëkk. waaye itam doon na foofu xaalu suñ maam Ibrahim. ndax suñ maam Ibrahim bañ ko sànnee ci sawara wa te Jibril dikkal ko, malaaka yi dikkal ko ne ko tee ngaa ñaan sa borom ñu dimbali la, teñ laa xeetale. mu ne leen déedéet, soxlawuma seen dimbal. Jibril na ko tee ngaa ñaan sa borom kon mu xeetali la. mu ne ko déedéet, ndax suñ borom xam gi nga xam ne moom la xam sama mbir doy na sëkk walis ma di ko ñaan. nga xam ne kon kooku dafa wàkkilu woon yàlla. sëriñ bi itam doy na foofu borom bi tabaraka wa taala. kon sëriñ bi muhammadiyul xuluqi waaye ibrahimiyul himmati la moom sëriñ bi. bokk na itam ci fàggandiku gi nga xam ne moom la fàggandiku xasida googu nga xam ne moom la tënkee xasbunallahu wa nihmal wakil. waaye itam mu ngi ko taalif ci ngoon googu nga xam ne moom la waroon a dem ci ngoonu ajjuma ga, ca la war a dem, ca la ko taalif. nga xam ne ca bis ba mu xëyee ca bisub samedi ci fukki fan ak juróom-ñett ca la génne xasida googu. boo ko xoolee rek da nga xam ne sëriñ bi fàggandiku na, waaye itam suñ borom musal na ko ci lépp loo xamante ni lor la. ndax bam ne xamitu man yaxsumuni min ad-darar ci njëlbeenu xasida ga min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar. xamitu man yaxsumuni min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar. mu ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ko musal ci lépp loo xam ne lor la, waaye lépp loo xam ne loru seytaane la wala loru jinne wala loru mbindeef, suñu borom tabaaraka wa taala musal na ko ci. kon loolu wane na rek ne xasida googu xasida kaaraange la, xasida pàggatéef la bu sëriñ bi defoon ci diggam ak boromam tabaaraka wa taala, ci suñ borom musal gi nga xam ne moom la ko musal. ba xasida ga jeexee itam mu tëje ko aaya ju yéemu ni borom bi waxoon ne fan xalabu bi nixmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu wa tabahu ridwanullah wallahu dhul fadlil azim. wallahu dhul fadlil azim. gannaaw ba xasida ga jeexee mu tëje ko laay joojee nga xam ne laay jooju ñu ngi ko jëmale woon ci ñi nga xam ne saxaaba yi nga xam ne dañoo diggante woon ak Abu Sufyaan ngir daje xare déwén. Abu Sufyaan nag lànk ragal bañ a dem, ba pare bañ ñu xam ne moom moo ragal a dem. mu daal di wax ku ñuy wax Nuhaym, xamal ko ne ko jox ko alal ngir mu tiitalal ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay gaayam. xamal leen ne leen Abu Sufyaan, pour mu xamal leen ne leen Abu Sufyaan day la mu dajale ci ay ngànnaay ak mbooloo mënu leen koo dékku, kon nag toog leen bañ a dem. Nuhaym mu daal di ñëw di tiital yonent bi ak ay saxaabaam. mel ni tiital googee nga xam ne moom lañ leen doon tiital da leen a yokk ak ngëm, da leen a yokk ak ngëm ba alxuraan naan allazina lahumu nnaasu inna nnaasa qad jamau lakum faxshawhum fa zaadahum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa nixmal wakil. nga xam ne ñoom saxaaba yi dañoo doyloo yàlla sëkk, xam ne yàlla ko doy sëkk la, ku ko wekk sa mbir wekk nga ko doy sëkk. noonee la ñu dem
demee ci xare ba mujjuta am, fekk na yoroon nañ ay bagage ñu jaayale ko fa, nga xam ne amee nañ ci ngërëmal yàlla, waaye itam amee nañ ca xéewal gi nga xam ne moom mooy xéewalu àdduna. kon sëriñ bi day leeral foofu rek ne tukkam bi lépp ngërëmal yàlla la ak xéewal ci ak demam ak dikkeem, dara lu bon incha allahu taala du ko ci laar. loolu wane na ko ci fàgguteef yi nga xam ne moom la sëriñ bi defoon foofee ci ba mu nekkee daje ak tubaab bi. bokk na ci sax noonee mu defoon ci jàng basmala fàgguteef yi ak xasida googu itam bokk na ci li nga xam ne fàgguteefu sëriñ bi la. naka noonu itam maam Cerno Birahim Faati bi fi sëriñ bi jógee ba ni mu fi dellusee def na fàgguteef ci jàng julli googu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammad salatan tunajjina biha min jamihi al ahwali wal afat wa taqdi lana biha jamihi al hajat wa tutahhiruna biha min jamihi al sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajati wa tuballighuna biha ahsal hayati min jamihi al khayrati fi al hayati wa ba'da al mamat. nee na suñu Ibrahim maam Cerno Ibrahim bi sëriñ bi demee moo xam ci suba la moo xam ci ngoon, bis bu yàlla sàkk danañ def julli googu noonu junni yoon, mu bokk ci ay pàgguteef, danañ ko def junni yoon gannaaw bi ñu jàngee alxuraan ba wàcc kaamil alxuraan. mu ne kaamil alxuraan bi sax daanañ ko def ci jamono yi fi sëriñ bi nekk, waaye salaatu googu moom benn muy sëriñ bi ci joxe woon ndigal, wala maam Cerno ci jëm boppam moo xeroon ci dellu si sëriñ gi mu daal di def salaatu googu noonu ngir rek xeer ci dellu si sëriñ gi, bëgg sëriñ bi dellu si jàmm tax mu def salaatu googu. daf caa ràññatle woon sax moom maam Cerno yenn waaye joo xam ne ku ragal yàlla la bokk ci waa Kokki, ñu koy wax Samba Diop, gën koo xamee bi Samba Xastu. moom Samba Xastu moomu ku baaxoon la lool, ku yiwoon lool. bokk na itam ci pàgguteefu sëriñ yi nas way googu mu wayoon asmaa ahli badri, xam ne waxoon nañ leen ne leen ba mu yendee foofee ci Kokki fa la ko tàmbalee. asmaa ahli badri ba mu yendoo ci Kokki fa la ko tàmbalee, waaye ba mu àggee foofee ci Ndar itam fa la ko suñ borom fa la ko leerale ba àggale ko ba mottali ko comme na nga xamante ni noonu la bëgg mu mel ne moom téere boobu di asmaa ahli badri. waaye bokk na ci fàgguteefu sëriñ bi itam nee na mësta bàyyi li ñuy wax xisbul bahri boobu nga xam ne al imaamu Zaazali moom moo ko taalifoon, moo ko defoon, muy dog bu yëkkatiku bu yéeme lool, doy na la sëkk sax yittewoo gi nga xam ne moom la ko sëriñ bi yittewoon. waaye itam sëriñ bi muy dem am na bayit woo xam ne xasida goo xam ne xasida gu siiw la, ñu bari xam na ko, leeral na ci ay mbiram, leeral ci mbiru tukki bi itam, leeral ci itam ne xëy na noonam yi ñoo am ay njort yu ñaaw rek, waaye seen njort yooyu yëpp iblis rek moo ko dugal ci ñoom, waaye njort yooyu yëpp ay waru rek la. naka mu jël bayit woowu jox ko ku ñuy wax alxaaji Muhammad Njaay maa béy, xamal ko ne ko kat bayit wi mokkal ko danaa fi dem ba dellusiwaat te doo fi faatu. moom alxaaji Muhammad Njaay maa béy daal di mokkat bayit woowu gannaaw bi sëriñ bi demee ba dellusiwaat ba am ci géej gi juróom-ñaari at ak ay weer yu teg. waa ji moom alxaaji Muhammad Njaay maa béy daal di ñëw tari bayit woowu ci sëriñ bi, daal di jooy lu bare ngir yéemu gu mu yéeme, nga xam ne sëriñ bi waxoon na ko ne ko dinaa fi dem ba dellu si te doo fi faatu. xam nga ne kuy dem ci ay noonam di joxe xasida ngir ne dana dem ba dellu si te du fi faatu, loolu lu yéeme la. xasida googu nag gu siiw la, mu tàmbalee ci ashiru mahal abrari xiina ashiru wa dhanna al xida anni hunaka ashiru masiri mahal axyaari lillahi binnabi wa ma li li xayrillahi xawlu mashiru yashiru bi al jasbu alladi xaadani ila karimin alayhi ma arum yashiru. toppe ko noonu ba na mu daanoo. moom xasida googu gu yéeme la, sëñ bi daf caa xamle rek ci njëlbeen gi ne moom day moo ngi dox ànd ak waa ahlu badar, ànd ak tànneef yi, waaye noonu yi dañoo jàppoon ne moom prisonnier la, dafa dañoo jàpp ne ku ñu jàpp la. waaye itam nee na moo ngi dox jëm ci yàlla, nee na moo ngi dox jëm ci borom bi tabaraka wa taala, ànd ak tànneef yi, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye itam du dox mukk moom sëriñ bi jëm ci ku bokkut ak borom bi tabaraka wa taala. dem na sax ba wax ne xusuur yi xalat wal ahlu xanni tafarraqat li madaxi llati xanhul madihu xashiru. waaw samay kër wéet na, sama njaboot
tasaaroo na ngir tagg gi nga xam ne moom lay tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te tagg woo xam ne natt naa ko ci moom rek mu daal di yées dem sax ba ne xaruurul wara xaran nazara bi kaydihi wa zanna sununu wa zannu zununan wa zununu xaruuru waaw nga xam ne nee na warkat bi nga xam ne mooy warkatu mbindee fi muy seytaane moo war nasaraan yi rek ngir ñu pexeel ma njort ci man ay njort yu ñaaw te njort yooyu nga xam ne moom lay njort ci man nee na njort yëpp ak waru la. gannaaw ba ñu jógee foofee nag ca Louga àgg nañu Ndar njëkk jant bi di so àgg nañu foofee ca Ndar foofee ba mu àggee ca Ndar nag nee na ca la ko yàlla dàqal lépp loo xamante ni lu borom bi tabaaraka wa taala taamuwul la mu ne nafaali xayrillaahi xablu fi ndari bi ahli badrin ashodi kadari suñ borom moo ma dàqal ci daraje waa ahlu badara ba ma nekkee foofee ci Ndar lépp loo xamante ni nax la nee na wa makasu mahan la dal jasira bi shiddatin wa ruqaba kashira sëñ bi nee na ñu sax foofee ca Ndar bari nañu bari ñoo xamante ni ñëw nañ fa nee na Ndar sax yàgg nañ fa ndax la desoon ci weeru safar wa yëpp fa lañ ko sax la desoon ca weeru safar wa yëpp foofee lañ ko sax ca Ndar la desoon foofee ca weeru safar wa foofee lañ ko sax ca Ndar waaye itam gannaaw ba weeru safar wa jeexee itam weer wa ca njëkk di weeru gàmm muy rabiu awal foofee itam lañ ko sax ba ca bis ba nga xam ne moom mujj ca weeru gàmm wa ca la sëriñ bi jógee Ndar daal di wuti Ndakaaru foofee ca Ndar itam waxoon na leen ca la mottalee téere boobu nga xam ne moom mooy asmaa ahli badr defar ko toppaat ko ba nga xam ne ba mel na nga xamante ni moom mooy nam bëgge waaye foofee ca Ndar itam am na ay kilifa yoo xam ne dikkal nañ ko fa bokk ci waa Njàmbur ngir bëgg koo tinu sëriñ bi nag daal leen di wax na leen bàyyi leen sama diggante ak diggante saa borom tabaaraka wa taala ndax saa borom kat moo ma gën a xam ci yéen waaye itam moo ma gën a ñewante ci yéen moo gën a xam itam li nga xamante ni moom lay dogal ci sama mbir moo gën a xam la nga xam ne mooy baaxal sama mbir. ñu ngi wax itam ne bañ ko yóbboo foofee ca Ndar bañ ko teewalee ci seen diggante moom sëriñ bi nga xam ne mu nekk ku fa wér lool njaay àll fa lool amul kenn koo xam ne dafay xeetonte ak moom ci xeetu nit ku ñuul ñu taxawal ko seen diggante di wax ay wax yoo xam ne wax yu ñàkk solo la naan koy ñu ngi koy nee nañu nàngam di wax yoo xam ne waxi ay rambaajkat rek lañu nee na lam leen di tontu rek moom sëriñ bi nga xam ne na muy gisee boroomam na mu yëge boroomam fa mu sëgg di jàng alquran ak ca la muy nekk du am dara loo xamante ni dana ko yëngal lam leen di tontu rek mooy woo leen ku ko wax rek mu dikk ki wax loolu rek woo leen ko mu dikk su ngeen ma booleeg moom benn jataay su boobaa da ngeen xam ndax man maa nekk ci dëgg wala ñoom ñoo nekk ci dëgg da ngeen xam man maa nekk ci ay caaxaan wala ñoom ñoo nekk ci ay caaxaan nee na luñ mën a wax rek ci xeeti caaxaan yooyu nga xam ne nit koo xam ne nitu kese la sax manees na ko koo jombale rawante nag sëriñ bii nga xam ne ku dëddu àdduna wan lépp lu bokkut ak borom bi tabaaraka wa taala gannaaw lépp lu bokkut ak borom bi tabaaraka wa taala ñu koy waxal wax yooyu nga xam ne lu ñu wax rek danaan leen woo leen ku ko wax su ngeen ma boolee ak moom benn jataay da ngeen xam ndax man maa nekk ci dëgg wala ñoom ñoo nekk ci dëgg ñoom ñoo nekk ci dëgg nga xam ne am na lettre bu siiw boo xam ne waxoon na ko tubaab yi xam leen na leen képp koo xam ne daf leen di adduna mii nga xamante ni moom ngeen bëgg adduna mi nga xam ne moom ngeen di wut di ko sàkku man soxlaawu ma ko waaw wutuma ko itam sàkkuwuma ko sama borom bii nga xam ne moom laa sàkku di ko wut yéen soxlawu leen ko kon képp koo xam ne wax na leen leneen lu bokkut ak lii wax leen leneen loo xamante ni dafay jëm ci ne man damay fàggu dara lu bokk ci àdduna di sàkku àdduna kon su boobaa xam leen la mu wax amut waxul dëgg lettre bu siiw boobu koo gis dana xam ne sëriñ bi dafa doyloo sëkk boromam waaye wan ginnaaw lépp loo xam ne bokkut ak borom bi tabaaraka wa taala boobee nag ca bisu alxames ba ca la ñu bàyyi koo foofee ca Ndar daal di wuti fi nga xamante ne moom mooy Ndakaaru kon mën nañoo taxawlu foofu incha allahu ci ñaareelu xaaj bi ba dellu siwaat ci ñetteelu xaaj bi incha allahu mën a dugg ci la xew Ndakaaru ak jëm ci jëmmi géej gi bi mu duggee ci gaal gi war a jëm ci foofee ca Gabon incha allahu taala kon noo ngi jéggalu bu baax mbokk yëpp dogal ngànt mboole mbokki borom xam-xam yi di jéggalu bu baax itam ci guddal gi wasalaamualeykum
wa rahmatullahi taala wa barakaatu.